ñi nuyu ñep di len ziar defena kaddu gi du gudd suñu mak khalifa sall jotale na suñu ndial ñun ñep defena un mois ci gannaaw ñeekon nañ ñew fi leader yi ñep tew fi tay téwon nañ ci na yak honorable Aïda Mbodj mo manqué ci délégation bi fi téwon il y a un mois yalla def nak ñu décidé won yeggali campagne bi fi ci Sithior biñuy exi demb mu tombé li nga xamné moy robbu Idrissa kon dina ci wax ñetti kaddu yu gatt rek bu ñëk moy jaalé wa kër gi ñaanal Idrissa donté am nañu ndjort bu dëgër bu rafet ni fi mu tëdd actuellement moko gënal fi mu joggé ndax it yoonte bi alayhi salatu wassalam daf ñu jangal ni amna anam bo xamné bu ci nit daano shahid la martyr la mën nañ ko sax dem denci te duñ ko sang ndax ci cadre bobu nak la Idrissa daano moy défendre bopam défendre réewum défendre ay gëm gëmam lolou ku ci daano dañ ci am njott bu rafet waye téwul dinañ ko ñaanal yalla na yalla xaré ko aljana yaatal bamélam oyofal suuf ci kom bolé ko ci borom këru barzak yu yaatu yi yu sedd yi mu jakarlo place am ci aljana ñaarelu kaddu bi makoy jaglel famille Idrissa di len féliciter di len encourager ndax li ngeen def lañu bëgg ci képp ko xamné faat nañu sa dom ci anam yu mel ni famille bi mënon na décourager bu yagg né son nañ ci xaar bi jox len ñu néwu Idrissa ñu dem denc ko waye biñ ci waxtané ñaal len ko am ngeen ndëgër laay bu len may bob ba léegi ndax it mbir mi def na un mois et demi danaka waaye muñ ngeen ko ba nga xam ne lii nga xam ne moom la nguur gi rawatina procureur bëggoon def ci loo xam ne du dëgg te ñëpp xam nañ ko tey science ak médecine dem na ba wane ni loolu amul te loolu dafa am solo pour la suite de ce dossier et de tous les dossiers yu mel nii kon dañuy encourager féliciter famille bi comme niñ koy defee ci famille Abdallah fële ci Bignona ndax mënoon nañu xaddi am sa doom ñu ne faatu na nga toog ay fani fan mënoo jot ci koor bi yombul waaye muñ ngeen ko ba lii am ci ba contre expertise bi wone li mu wone kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen féliciter di wax ni toutes les familles du Sénégal lii mooy attitude bu baax bi parce que day permettre dossier bi ñu mën koo orienter fi ñu ko war a orienter. Ñetteel bi it ma koy wax du ma ci wax lu bëri parce que bi ñuy ñëw soxna Maymouna Bousso daf ma ne souvent da ngay waxee ci émotion da ngay génne mbir yi nekk ci yow du émotion sax ci boppam waaye ni ma yàlla bindee Sénégal yëpp xam nañ ko man li ma xam mooy quand c' est blanc je dis que c' est blanc quand c' est bleu je dis que c' est bleu je ne passe pas par mille chemins waaye nag ci njaal la ñu nekk am na yoo xam ne du ma ci sori mais li ma bëgg a wax rek mooy bu soobee yàlla yu mel ni dina fi jeex ku yaakaar ni da ngay am permis de tuer nu mu la neexee waxuma fii rek Ziguinchor Sor waxuma Casamance rek parce que xam ngeen ni ñi ñu assassiné ci anam yu mel nii fépp la am ci Sénégal li xew mois de mars 14 morts yi defe naa am na ci nu mu tuuti tuuti 9 wala 10 yoo xam ne feneen la ci Sénégal fu bokkul ak fii waaye lii di fa mu jeex ci Sénégal loolu moom on vous donne la garantie que dootuñu permettre kenn ak koo munti doon nga yaakaar ni yor nga police yor nga gendarmerie
ay xalé bu ñu génné di manifesté yoruñu paaka yoruñu fétal yoruñu dara war nga mëna joxé ay ordre pour ñu tirer à balle réelle ci seen kaw lool moom dina jeex té li koy permettre mooy ma déllu ci ba mu waat ko li ngeen ñu may yeen famille muñ xaar ba ñu def li ñu war a def ba xam dëgg fu ku rey ku tiré ak ku rey kon ñu ngi leen ciy gërëmaat bu baax waaye waxe ko fii wax ko waa Sénégal yëpp du fenn ci territoire Sénégal Fouta ba Casamance Dakar ba Tambacounda du fenn foo xam ne dañ fa autorisé ci Macky Sall ak nguuram ñu am sañ-sañ di tiré ci ay jeunes yoo xam ne c'est l' avenir de ce pays di faat ay bakkan bu ñu paree jiital ay procureur ñu ñëw di wax des contre-vérités loolu dina jeex Sénégal bu soobee yàlla kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum.